asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaare di nuyu mbooloo mi yëpp ñu ngi fii ci bustaan ñëw ci ndigal li nga xam ne moom la Serigne Moussa joxe woon muy ñu góob toolu dugub bi loolu nag defe nañ ko ni ko sëñ bi bëggee ñu ànd ak suñuy jëwrin ak suñuy kilifa ci njiital sëñ Massamba Mbacké mu Cheikh Moussa Serigne Bassirou ñëw fii ci bustaan ci tool bi ñu góob ko ni ko sëñ bi bëggee woon waaye ñu taxaw suñu génn jëwrin muy Serigne Cheikh Touré mooy bu mu sànni ay kaddu ci li war a taarix bi ak taxawaay bii nit ñi am ci pas-pas ci liggéeyal sëñ bi sëñ Cheikh Touré xanaa nga sànni ay kaddu rek ci lii nga xam ne nit ñi jëfal nañ ko sëñ bi lu ci pas-pas rek taxawaay bi. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ginnaaw bi ñu sant yàlla. julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu wér a wér sant gu yaatu di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye di ñaanal sunu bundu ci sëñ Tuubaa di Serigne Moussa Mbacké di sant mboolem njabootuk sëriñ bi nga xam ne teew nañ fii ci liggéey bi waaye lépp cant ki dañ koy delluwaat ci cantuk sëñ Moussa dugal ko ci cantuk Cheikh Moustapha ñun Cheikh Ahmad Bachir. liggéey bi liggéey la boo xam ni taarix la ci yoonu murit muy liggéey boo xam ni am na sama jënn jëwrin joo xam ne day wax ni lu mel ni bu amul day mel ni bokkutoo ci yoon wi kon faaw lu mel ni day am bu amee nag bu jëwrin ni wootee niñ ko baaxoo wootee nit ñi dégg ko niñ ko baaxoo dégg dañuy ñëw wax dëgg yàlla sëriñ bi woote na jox ko jëwrinam ju mat jëwrin di Baye Bassirou Diaw mu woote ko ci ni mu ko war a wootee ñu wuy si ko wuy si gi rek sàkkun ci lu dul ngërëma sëñ Tuubaa dollee ko ci njabootu sëriñ Tuubaa gi yàggal fi sëriñ Mountakha ak sëriñ Moussa waaye ginnaaw loolu it ñuy sant mbooloo mi nga xam ni wax dëgg yàlla ñëw nañ fi ànd ak passeef ak pas-pas bu sell ànd ak liggéey bi ku ne xam na ni góob lu metti la te it tàngoor wi tàng na waaye ñoom ñu jaayante ngir jëmmi sëñ Tuubaa ànd ak jëwrin yi ànd ci liggéey bi ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee ñu góob ko dajale ko dugub jaa ngi nii lii mooy li nekkoon ci tool bi yëpp kon loolu ànd naag pëseef ànd ak pas-pas ndax bu àndoon ak pas-pas lii du mën a am tool bi teel naa ko wax xëy na ay côté 14 heures yooyu la egg kon xam na ni liggéey pas-pas lañ ko defee kon daal liñ ciy wax rek mooy di ñaan ci yàlla ci barkeb ndigal li nga xam ni moo ñu fi indi képp koo xam ni ñëw nga fi aaju joo fi mën di indi rek yàlla na ko sëñ Tuubaa fajal ndax ki ñi defal nii ñi mewut bor daa am ak pay kon bu kenn xeeb jëf ndax jëf dee su ko xeeb rawatina lu baax te lépp lu baax lu ne yàlla la gën a baax te mbirum cërub yàlla la cërub yàlla nag lu ci waay am lu mu tuuti jërta xeeb lu baax lu ne nag mbirum yàlla la alalu yàlla la te yàlla moo ñu gën a baax kon képp koo xam ne ñëw nga fi ak loo fi mën di indi muy jafe-jafe muy njàqare muy tawat lu mu mënti doon rek yàlla na ko sëñ Tuubaa faj ci barke bi liggéey bi di sant mboolem jëwriñ yi nga xam ni ñi ngi woon ci liggéey bi di ci jiital sëriñ Massamba mi nga xam ni boobu ba léegi mi ngi ci tàngoor wi ndeysaan ànd ak ñun ci liggéey bi ànd koog mbagi taalibe yi lu mel ni Baye Bass Diaw sëñ Abdou Dia ak Baye Cheikh Thiaw mboolem mbagi taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan sunu borom nangul ñu ko ñu waajaat ko jëmaat déwén incha allah te ñaanaat sun borom mu fekke waatal ñu ko bañ mën fee teewaat na gën déwén di liggéey si ndax lu waay def sa bopp la lii ñuy def defaluñ ko sëñ bi suñ bopp rek lañ ko defal ndax sëriñ buy liggéeyloo dana am lu nekk ci yow loo xam ne lii rek ko mën a dindi kon ñaq wuñ ci ñaq rek yàlla na bàkkaar bu den ci ñun te defal ñu ko aw yiw di sant waa Jàngat TV bu baax ci njiital sëriñ Moussa Diop ak sëñ Modou Guissé ñu ngi leen di sant bu baax di ci yoon wi ni ngeen doon organiser liggéey bi ci wàllu waar wi loolu lépp jaar na yoon ñu ngi leen ci sant bu baax di jaajëfal ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf yéen a ko dégg noonu kooku mooy Serigne Cheikh Touré mooy bu mu bokk ci jëwriñ nga xam ne sëñ bi da koo doyloo mu dégg kaddu yu am solo yooyu nga xam ne sëñ Cheikh Touré yëkkati na ko muy kaddu yu am solo yoo xam ne mën na su ca teg leneen li mat a wax Serigne Cheikh wax na ko li mat a leeral sëñ Cheikh leeral na ko. kon ñi ngi sant mbooloo mi di gërëm sëñ Cheikh Touré mii ci taxawaay bii mu am ci li ko sëñ bi jiital moom tam mu bàyyi itam ñëw fii dégg ngeen kàddu yi mu wax li nga xam ne yaakaar naa ab taalibe ak képp pour bëgg njëriñ ci sëñ Touba sëñ Cheikh Touré tënk na lépp kon daal sëñ Cheikh ñi ngi lay gërëm di gërëm mbooloo mi ni nga ko waxee daanaka duñ ci teg leneen xanaa di gërëm site bi Jàngat TV di gërëm sëñ Moustapha Diop
ak mbooloo mi mu àndal waaye mbooloo mi yéen a ko dégg lii sëñ Cheikh Touré wax muy taxawaay bu am solo nañ ko fasaat ba déwén suñ borom may ñu fanu gudd ak fekkee ki ko santaane suñ borom may ko fanu gudd mu yàgg ñoo soññ ñu yàggaa nga moom jërë ngeen jëf